sëñ bi jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm sëñ bi fii ci Touba manifestation ba la ci amoon danoo dikk ba ci buntu Touba ñu yàq fa station bii ci desaat tamit yàq dikk nañ ba ci arrondissement ba ci station bi nga xam ne waa kër sëñ Dame Sylla di alali jirim te jàpp naa ne ñu ngi masawu soxna Ndiaye fekk naa ko fii benn bis mu joxe addiyaam ndax di ci siyaare di liggéey di jaamu yàlla di joxe addiyaam tey ñu dikk yàq la nga xam ne moom lay kiyam ñii di ñëw ndax dañ leen di wax ne lii raam ci rag ñag bi la jëm wala dañ leen di bàyyi ñu ñëw ci ñag bi ku dugg ba ci biir xolu Touba te it am na leneen luñ ci wax ñu ne sax am na ñuy fexe ñoo xamante ni bëgg nañ Touba gën a jaxasoo ba nu jël décision ne Touba kenn du fi wote ba nu wax loo kilifa gi wala kenn ne du fi wote ñu da joxe ci dàq élection yi loola lan nga ciy wax rek. waaw loolu day li ñu ci wax mooy xanaa di ko ñaawlu ci doxin woowu ndax méngoowul ak dëkk bi méngoowul ak àqi borom dëkk bi ak lim fi bëgg di massawu nag ñooñu nga xam ne ñoom la mbir mi dal ci seen kaw te njëkkul tey muy waa kër Alaaji Dame Sylla yooyu seen wayjur doonoon suñu wëllëre ñoom itam ñuy xale yu baax yu nangoo liggéey tegu ci li leen fi seen baay bàyyee woon kon ñooñu ku ne xam na ne ci yoon wi lañ bokk kon warees na leen a encouragé ci seen liggéey waaye kenn waru leen ko yàqal ñu ngi leen di masawu bu baax te di leen ñaanal suñ borom lañu leen fa yàqal suñ borom andi leen fa lu ko gën ci ñoom xëy na loolu lépp moo ko jamono ànd waaye nag war nañ daal gën a ormal dëkk bi te ku bëgg a ormal Serigne Touba ci dëkkam bi nga xam ne daf ko fonkoon lool lu bare bari mu daale ko fi digle ko fi loolu kon ku fi bëgg a dëkk si ku ne nga xam ne xemmeem dëkk bee la fi indi waaye ñàkkul nga bàyyi sa pencum baay wala sa pencum maam ñëw fi kon boo fi ñëwee itam war a sàmmonteeg orma yi nga xam ne moom la dëkk bi laaj moom la dëkk bi soxla te sëriñ bi wax na ci lu man dox na ci lu man kon nag warees na ko rus ci loolu ba li nga xam ne daal mooy orma ji ñu xamoon ci dëkk bi naka jekk ñu yokk ko te bañ koo wàññi loolu nag ay pexe la ak i xewit yoo xam ne waris sa seetaan muy jëm kanam ndax ku ne xam na ne yàq bay dugg ci Touba loolu dafa mën a ñàkk war nañu koo saytu bu baax daal ba xam ñi koy def fan lañ jóge ak ci ndigalul ku ñuy dox bu dee ñu jóge ci dëkk bi it mat nañoo saytu nag ba xam loolu lu ko sabab ndax loolu mën nañ koo seetaan ëllëg ak si biir mu gën a yokk ba àgg foo xam ne kenn foogeewu ko fa te nit ki moom bu fekkente ne ñëw nga ci dëkkub sëñ Touba bi bàyyi sa lépp boo ñëwee boo dutub taalibe itam war a mën a sukkandiku ci li fi taalibe yi di dund ak li fi borom di digle ndax Touba dañuy faral di wax ne waxtu wu ne kër jàmbur la du dëkk kenn ku fi ñëw ku ne am na lu la fi indi waaye nag boo ñëwee sart yi fi borom teg nga war koo mën a jéem a waggar te dox ci cër bu mat sëkk mbir yooyu daal ñi ngi koy ñaawlu sëñ Saalih te di ñaan yàlla mu bañatee am te am na ci yoo xam ne yii buñ ko dee def bokk waruñu koo defee fii fépp ndax ñoom la leen tax a jóg xëy na moom mbirum politique la wala yeneen te loolu moom dégg ngeen li ci sëriñ bi wax mësuñ fee bëgg kuy politique wala nga fi def lu ko niru kon nag loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax daal ndax ak yàq lay jur te yàq itam bu ñëwee da nga dul xam fu muy àkk ji waaye xam nga yàq yëfi jàmbur koo xam ne politiqueul deful dara day liggéey di daan dooleem ay yor personnel ak emploi yu fay liggéey nga di leen xañ seen liggéey di leen yàqal seen alal loolu moom ak jubadi la te ak jubadi moom sëriñ bi dañoo defee ne ku gàddaay ba ñëw fi moom boo àndaale woon ak jubadi it da ngaa war a jéem a jub ndax fii nga yaakaare ak njub kon waroo fee nekk di fi jéem a indi leneen bu dee ñoo xam ne it dañ fee wàll si loolu lépp it buñ ko saytoo daañu ko xam waaye daal waroon nañoo mën a jox cër Touba boo xam ne yooyu yëpp du fi xew incha allah loolu moom ñi ngi koy dànkaafu mbooloom yëpp it di leen ñaan rek ñu gën a jox sëriñ bi orma jim laaj ak dëkk bi te yooyu yëpp ñu di ko moytu ndax ak yàq lay jur te loolu it bokkul ci ak njub te kuñ ci xam ne nag jàpp nañ la ba bëgg laa teg daan yu diis nag lu nekk ñu di ko wax ak a xul te fekk na la ñu def kenn santu leen ko waaw loolu nag moom nañ ko teg fi suuf waaw te dox rek ci doxin bi nga xam ne moom lañ mas a xam ci dëkk bi ak yoon bi.
jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xam naa ne sa kàddu moom nit ñi yàkkamtoo nañ koo dégg ndax kàddu damay wax ne sa kàddu moom international la wax dëgg yàlla consommation locale la waxuma la ñu bokkut ci yoon wi sax ñoo la gën a mën a déglu ñoo la gën a mën a am yi te am nga ci wóllëre yu bari yoo xamante ni li ko waral mooy nekk ci li nga war a wax rek ak fi nga war a teg sa tànk ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér ak ngërëmal sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah